La jungle, cap, la jungle. Moi j'en ai eu. Je veux aussi le jet comme papa et toi. Rouler dans des grosses caisses comme un coco. Je suis un être humain, pas différent des autres. Mouni, il va avec you, plein de femmes. Mouni, plein de femmes. Mouni, Mouni, oh Mouni, Diagama, Mouni, Mouni, oh Mouni, plein de femmes. Mouni, Mouni, oh Mouni, Diagama, Mouni. La jungle, cap, la jungle, cap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ça va soxna si? Salaam. sant yàlla bu baax a baax. waa kii du Aram. waaw ma chérie si loo nekk yow. Aram foo nekkoon. maa ngi fi rek. yaa ngi fi tey fi nga ñëw. tey fii laa ñëw seet sama góor. sama xarit baa ngi loolu. ah sa xarit la. papa kii sama xarit la. ah bon. may pa. may pa. oui. ah chérie si loo nekk. Ça va bien. ça va. Bien merci oui. Bon chérie. fii laa la doon wax. fii mooy Diop création. ma lay wax ni la màggal. gàmm. tabax. korite. ak ngénte wala ceet. loo ci bëgg ci ñëw yu baax. jàmbaar ji ci man. dëgg la dëgg la. te ku mu ñëwal foo dem jël fee. ça se voit nag parce que kii dama ko daan gis muy sol ay ñëw yu rafet. daf ma doon wax sama benn téye mais xaw ma ni yow la. yàgg naa la ko wax. mais mere naa la dégg nga. yàgg naa la ko wax bëgg naa ma rox bu baax muy dugg sama doom day tamit nga dugg fa. fàttal monsieur mi la fi ni de yàlla sant gërëm la. léegi moom bu ko defee damay dégg sama bopp nga may yaakaar foofu fa tooy. waaw daara ji moo nekk nii daara Diop création waaw ku bëgg lu baax daal mën nga fi ñëw sama numéro téléphone mi ngi nekk 77 074 29 48 Tigo bi 76 499 37 98 waaw ku fi ñëw daal ñu ñëwal lu rafet lu tegee boo jéenee rek Sénégal topp la. Diop création la ñu wax mu ngi fii ji rue de Coquille ci booru l'écran day ñëwal góor jigéen mag ndaw ku naan ngelaw boo gisee caagiri mu tabax daw leen gaaw ci Diop création dalay ñaawala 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 ñaawal ba tuuti daal. يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنه تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنه تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر الله أكبر الله أكبر صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر. Coucou chérie. C'est quoi mec? ça va alhamdulilah. Ça va. yaa ngi jàmm baax a baax. si jàmm bu baax. alhamdulilah yàlla jàmm yàgg. Quoi de neuf nag? ah y a rien de neuf waaye tout est calme comme d'habitude. Danga koy yàgg. oui ça fait waaye yàgg def naa fi une heure de temps ah. bon. waaye yow foo demoon sax. Kii laa àndaloon pour ñu def shopping. yaay booy. Yéen a tuuti. Salaam. maa ngi nii yéen a ngi si jàmm. oui sant mère. Asmalik naa def. maa ngi fi yaay booy. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax de. ah gëj naa laa gis de. waaw nañoo gisee moom loolu. naka entraînement yi. waaw entraînement yi metti rek looloo tax ma gëj fii te loolu du yoon kenn du am sa yaay di ko bàyyi. ah moo tax de bàyyi nga ma de. waaw loolu moom dëgg la daa mel ne ci waañ bi nga nekk de. waaw maa ngi ci waañ bi ne boo di defar nii préparé bu baax ndogu yi. waaw waaw.
bëgg seen baay bëgg rek. waaw waaw loolu moom dëgg la papa moom lu mu bëggee rek ñun kontaan nan ndax moom ñoom ñoo tax sax ñuy sonn ak yéen wax dëgg yàlla. alhamdulilah góorgóorlu leen nag dina baax incha allah rek dañ soxla actuellement nii moom wax dëgg yàlla. dinaa leen ñaanal baax góorgóorlu leen da ngeen am jom yéen. oui yàlla baax na mais yaay booy xam naa ñu def noonu rek. yaa ngi dem maa ngi ñëw daw damaa bëgg a sangu ji. nuyu ma mère bi. da ngay osé dem def shooting sans ak Faté Maman. non mais woon naa la mais ça sonnait dans le vide. mais non nag gis ma sa affaire. En tout cas je t'ai appelé wax si téléphone bi da ngay naax léegi. D'accord peut-être dama ko bàyyi woon sama néeg dama doon nelaw genre yooyu quoi c'est ça. sûrement. andi li ma la laajoon yow. loolu moo ngi fi. mais nag gaaw boog dama cee war a régler des choses yoo xam ne mooy loolu quoi. maa ngi rek ñu tëb ñu bëgg xaalis. soo xaaral da nga cee war a taxaw. waaw loolu laa nekk di def ni. sa bébé naw. dafa leer. oui nag gaaw kon boobu. gis naa lépp. satisfait. plus ou moins ah. waaw dégg nga plus ou moins di grave grave. xam nga man bii tiitaruma je suis comme ça. bon. oui. dama bëgg xaalis bi muy grave. yàlla baax na. léegi dafa am leen lu may dem di jënd yi. déjà. waaw. d'accord c'est pas mal. nekk ci ay business quoi moo tax man loolu. ok on se capte. ok après ñu déggante. c'est bon. naam. ana sama mas. mu ngi ci biir. boo ko def. mi ngi ci kaw coiffeuse bi. dee ma ko tegal nag fu ma koy gisee ndax damay soxla bu may génn di teg sama masque. waaw nijaay. yow da ngay entraîné mel ne dof sa xarit bi li muy wax kii da lay sànq. sóoru mbir mi dafa nun koy defee dóor boo toogee ci say tànk ba pare boo dóoree gauche droite ngay dóor. gauche droite. mu nga barki dem fii ay weñ la woon nelaw ma guddi nelaw ma bëccëg fanaa ne laa bës. li ñuy def yi fi góor la sa yoon nekku ci. nga baax na. hypercule nag maanaam hypercule mooy kor. kor quoi. boo koree bii dugg nag. li nga def léegi noo ko mënee. loolu lan la. xaalis bi nga jox sa copain bi. oh d'accord dafa expliquer ni daf ko soxla donc ma jox ko ko. mais bu ne ko soxlawee ba tax na moom mënu ko liggéey. jànk bu dugg si yooyu noonu. kon yow daal lii rek nga fi nekkee di dimbali xale yi. waaw lu moo si nekk. ton mec il ne me plaît pas du tout. moi il me plaît grave donc ça va. ensuite ici la bu mode bi. comme yu mel ne bougement. s'il te plaît man yooyu yëpp ñaanal ma. yow da nga ñàkk fayda da nga war a bàyyi bad boy yi ngay génnal. merci sa paa bi lu mu la jox nga jox ko ko. waaw yow doo bàyyi ak paa. ok en passant nga bàyyi ko paa. et yow defal loolu. lii foog nga mujj. paa yi kat bañu ma ne ndax paa yi ñoo yor teraanga yi mais booy yi nga xam ne dañ lay door di la saaga di la xas rek. kenn dóoru kenn saagoo kenn te man sax bëgg naa léegi. waaw bëgg nga kon dina la rey mais dis-moi paa bi may am na baax. yaa bëgg xaalis nag yow jàng. bëgguma xaalis sama entretien wu koor dafa cher yow tamit. paa bu jantal la. ay yow am na sikkim. waaw. amul cool après sax dama leen di présenter ñu tëgg benn RV. ok ñu dem resto. ok. ndax loolu moo ci nga gën a kaawute sa adversaire. ay nijaay lii laa lay wax chaque jour. nee naa la ñu génn ci xale yii. bërki dem bi weñ na tey ñu dóor la ni nga daanu. yow bàyyi sa baay yow boo ko reyee man ma toog ñu noppalu ñu ñaar ñëpp. bu si nekk dina indi. dugal nijaay dugal. dugal. yow bàyyi ci sa entraînement yi da nga ko yemale ca mbedd ma bu mu duggati ci kër gi da nga ma reyal sama nijaay ma toog. te lu la ma dóor dara. yow daal loo àndal jàpp ci nijaay nañ dem. باركها المولى وأدامك بالجنة عطر أنسامك محلى صيام